doy nga ji famalaw laala siri baraham kawkabun wa qalbi Ibrahima Fall Khalilu Rahman doy nga ji famalaw laala siri baraham halam bu baraham dëgg tànkam su ko yëkkee Fall wallu nañ nga hutu foofa day baraham halam bu baraham dëgg tànkam su ko yëkkee Fall warlu nañ nga hutu foofa siri baraham maa ngi lay gërëm maa ngi lay ñaanal Seydi Ibra Fall jàmbu ragal borom baa ngi siri baraham ndab lu fokkut bonut te xam nga baay loo ci Ibra Fall ragal boromam siri baraham yal na yàlla digal say ndongo ci mooti Tijaan yal nañ toog xel mu baatin siri baraham alhamdulillahi ala al-itlaqi wal abdu lillahi al-qadim al-baqi fa fi al-jamal wal jalal hamdun wa fi al-kamal mazharun wa abdun في الفرق والجمع نقول الحمد ومنتهى الجمع نقول العبد صلى الله عليه في البر والبحر كما نرى عبد الإله حضرة الفؤاد والثمرة الإيجاد والإمداد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي يا همة الشيخ اخضري لنا بهذا المقدر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بزفر السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته jërëjëfee Baye Niass jërëjëfee Baye Cheikh Tidiane Touré jërëjëfee Baye Cheikh Tidiane Touré jërëjëfee Baye Cheikh Tidiane Touré jërëjëfee Baye Lamine Ly jotaay bi wax dëgg yàlla dañu kontaan te guddi na taaru na trop ñu ngi gërëm ñëpp nag ñëpp sans exception képp ku ci def sa xalal yàlla nga doon milliardaire képp ku ci def sa kàttan yàlla nga wér képp ku ci def sa ñaan sa xam-xam yal na yàlla ful ko ñu ngi gërëm waa Maqaama Ibrahim di gërëm waa Ngaay di gërëm waa koñ bi di gërëm sama xarit yi di gërëm samay mbokk di gërëm ñi nekkoon ci waañ bi yëpp ma di leen wax ma sa coono dal na leen yàlla fay yiw di gërëm tamit sama frère bi dalal taalibe yi fii maa ngi gërëm ñëpp waaye dafa am ñoo xam ne seen gërëm dama koy ber ci jeexatalu waxtaan bi Baye Barham da nga indi benn aaya yaa wallazina amanu istajibu lillahi wa li rasul ida daakum lima yuxyikum yéen ñi gëm wuy leen woote bi yàlla bi ak yonent bi bu ñu leen woowee ci li leen di dundal xam ngeen ne yàlla moo woowuñu ci lekkub ceeb wala naan ndox loolu jëmm ji lay dundal waaye yàlla lim li woo mooy liy dundal xol bi te nag lii mooy dundal xol zikrullah ku feebar nag moom munoo xam ne yaa ngi dund ci zikkar ala bi zikrillahi tatma'innul qulub zikkar mooy dalal xol te xol bu wér mooy bëgg tudd yàlla mooy bëgg yàlla nit nag dina egg ci feebar foo xamante ni lekk suuf moo koy gënal lekk ginaar mi ngi mel ni séeréer boo xamante ni bu demee ba lekk suuf gënal ko lekk mburu xamal ni séeréer boobu feebar na te sama papa dafa indi benn xadis
isa marartum bi ri'aay janna farta'u boo leen rombee jardin àjjana yi nekk ci kaw suuf mu ni witti leen ci jardin yi. ñu ne ko lan mooy jardin àjjana mu ne xilaqu zikri moom mooy bërëbu jotaayu zikkar yi. kon jotaay bii tey bokk na ci jardin àjjana yi. ñooy garab yi zikkarkat yi ñooy garab yi ñu leen di jaajëfal. garab nag buñ ko waxee wax ay fruits lan mooy fruits mooy baat yi ñu doon tudd. kon ñun ñëpp nag ngeen yëpp ngeen ñàkk ko ñi seen xol feebarul tey lekk nañ ci ay fruits. waaye doomu aadama mu am yeneen ñaar yu nekk ci moom muy ruuxu ak nafsu. muy ñaar ñoo xamante ne moom dañoo nekk ci benn combat sans merci. lu tax mu metti mooy kenn ku ne dafay xeex ak sa moroom pour dellu sa cosaan waaye li tax mu gën a metti mooy da ngaa bëgg a dellu sa cosaan yóbbaale ka ngay xeexal. ruuxu nag bu gañee jaam bi dafay dellu ci yàlla bu nafsu bi nag gañee su maradadnaahu fa la jëm yal nañ ci yàlla musal. te ruuxu boobu dafa taxawee ñaar muy bu insaani ak bu xayawaani. ruuxu insaani mooy ki lamboo amaana yàlla bi mooy ki am maarifa mooy ki am imaan kooku suuf du ko lekk. ci moom ngay mënee am tamyiz doomu aadama ak bàyyi ma. te di nga gis nit muy dox waaye amul ruux kooku benn cadavre ambulant la. innama yastajibu allazina yasma'una mu ni wal mawta yab'athuhumullah. gis nga da ngay gis ñoo xamante ne ñi dégg wooteeg yàlla bi ñooñu ñooy dund. ñi ko déggul nag mooy mawta yooyu ñu nga xamante ne dund ñu ngi dox waaye amuñu ruux. xatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absaarihim ghishawa. yàlla moo kasse seen xol yi kasse seen dégg yi kasse seen bët yi mënuñoo dégg woote bi yàlla mënuñoo gis aaya yàlla yi. nga gis ruuxu boobu jëmm ji nga xamante ne amul ruuxu kooku néew la waaye mu am jëmm joo xamante ni am na ruuxu waaye amul xel kooku ñu baal ma ci terme bi ñu ni kooku dafa dof. mu am keneen koo xamante ni am na jëmm la joo xamante ne am na ruuxu am na xel waaye amul maarifa amul connaissance kooku xelam dafa mel ni lu ko réer li la réer nag mënoo cee jariñu. sa portable bu la réeree mënoo see jariñu xanaa yàlla wërsëg la nga am smartwatch bu connecté wu ci portable bi nga jaar ci smartwatch bi mu wan la fa localiser la fan la portable bi ne loolu mooy sëriñ le mooy yàlla. kon ruuxu insaani bi noonu lay doxee mu am koo xamante ni nag am na ruuxu am na xel am na maarifa kooku nag mooy ki nga xamante ni mooy dund. kon da ngay gis ni kon maarifa mooy ruux wala nga ni maarifa mooy ruuxu aqlu mooy ruuxu mooy ruuxu jismu. doomu aadama yi am ñaari façon nafs yu jar a leeral. nit ki bu deewee yàlla dafay jël nafsoo lu tax olof naan nelaw rakki dee la parce que booy nelaw dañuy jël sa nafs waaye ban nafsu la dafa am aaya bu ko leeral. allahu yatawaffa al anfusa xiina mawtiha wallati lam tamut fi manaamiha fa yumsiku allati qada alayha al mawt wa yursilu al uxra ila ajalin musamma. yàlla dafa ni ñii dee yàlla dafay recevoir seen nafsu ñii nelaw tamit yàlla jël seen nafsu. ñi dee yàlla dafay naj nafsu bi doon ko delloo ñi nga xamante ne nag ñoom dañ doon nelaw yàlla jël nafsu bi delloo leen ko.
ñi dee nafs boobu moom la ñuy tuddee ruuxul xaqiiqi bi moom mooy tax nit ki di dund mooy alimenté nit ki moo tax buñ ko jëlee moom mënatul dara mënatul yëngu mënatul def dara waaye kii nelaw dee na waaye mi ngi yëngu mi ngi yëngatu mi ngi noyyi mi ngi def lépp te parce que ruuxu xayawaani bi moom lañ jël ci moom bàyyi fa ruuxul xaqiiqi bi moo tax muy continuer di dund léegi nag yàlla bu tëyee nag ruuxu boobu parce que dafa am débat buy animé temps yi faydu ci affaire tajaliyaat xaw ma ba xam yéen a koy suivre dama leen yabal ci ñaari aaya yoo xam te ne bàyyi la ci wax lu leer du ma ko firi nag bu demee ci riyaadu tafsir bàyyi def ci leeral tajaliyaat suratul waaqia mu ne ala an nubaddila amthalakum wa nunsi'akum fi ma la ta'lamun mu ni dañ leen di soppi seeni semblable ñu créé leen ci yeneen forme yoo leen xamul dama leen xool li bàyyi wax foofu nan dem ci suuratu Tiin laqad xalaqnal insaana fii summa radadnaahu dem leen xooli tafsir boobu pour man débat bi gars yi di débat yi bàyyi da ko réglé bu yàgg loolu benn parenthèse la woon gis nga iraadatu yàlla nameelu yàlla ci azal mooy nameelu yàlla ci abat kuntu kanzan lam unraf fa ahbabtu an unraf fa xalaqtu xalqan yàlla ba mu nekkee ci azal li mu bëggoon mooy nit ñi xam ko bi mu ñëwee ci abat tamit loolu la bëgg wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li ya'budun binduma jinne xam ngeen luy jinne aarif yi binduma nit xam ngeen luy nit lu dul ñu jaamu ma kon jaamu bi moo war a njëkk wala boo xam bi moo war a njëkk jaamu bi waaye nag nga gis Ibnu Abbas mu ni yàlla li mu namm ci jaamu bi mooy ñu xam ko bàyyi ne xalaqtu zal xalq li yaabudun yaani bi yaabudun yaarifuun kon xam bi ngay jiital soog a indi jaamu bi waaye xam boobu nag foofu nga fàddu de foofu nga dee pour xam yàlla jékki yonent bi moo ko réglé mu ni muutu dee leen balaa ngeen di dee loolu doy na waar bi parce que ñaari voies yi rek ñu mën a dajeeg yàlla muy nga dee dajeeg yàlla wala nga fannaa benn façon dee la dafa am benn juif ci kilifa juif yi la bokkoon mu ñëw dajeeg Jésus posé ko ay questions yu bëri Jésus ni ko en vérité mu ne ko je te le dis si un homme ne naît pas de nouveau il ne peut pas voir le royaume de Dieu mu ne ko il ne peut voir le royaume de Dieu kon gis nga naissance ak renaissance lu dox ci digg bi dee kon foo nga dee pour mën a egg ci yàlla kon foo nga dee pour mën a am fannaa Baay Ñas nag mu ni wa ashkuru rabbi laysa sirri aqiran fa asxaru atbaa'i uniiru fanaan mu ni maa ngi sant yàlla sama mbóot nekkul lu stérile ki gën a néew ci sama taalibe am na fannaa boobu nag moo lay musal ci bokkaale yàlla moo tax bàyyi waxee mu ni wa ashkuru rabban alhamal abdu rushdahu maa ngi sant yàlla bi nga xamante ni ilham na jaamam bi njub comme xam yàlla njub la mu ni fa asxaru atbaa'i bariwul mina shirk ki gën a néew ci samay taalibe yi dañ na ci bokkaale jërëjëf Baye Niass. Cheikh Ibrahima boobu ba moo waxaat fala aarifun illa bi baabiya waaqifun kenn du xam yàlla lu da nga jaar ci sama bunt mu ne ujiiri wafdal qawmi turran bi faydati ñëpp lay nandal ci sama faydu bi te faydu boobu moom la Cheikh Tidiane jundoon ci Baye. te biñ laajee mag ñi luy faydu dama leen mooy fatxu bu bëri te loolu nag ñëpp seede nañ ci Baay la amee kooku moo ne ñaari sëriñ la am cheikh yi fi zahiri sama sëriñ ci zahiri moo ne al kitaab wa sunna muy mooy téereb yàlla bi ak sunna yonent sallallahu alayhi wasallam muy doo gis si àdduna ku ma ko gën a dégg alxuraan boobu yàlla indi na ko ci ay turam lu mat 55 fois borom adadi
te arab dafay wax mu ni bëri tur dafay tegtal tedd ngir waaye 55 fois yooyu yëpp yàlla indi turu alxuraan yi dafay ñëw dellu ci ñaar yi muy al quraan ak al furqaan gis nga turu yàlla yi li muy bëri yëpp ci ñaar yi la tudd ci jalaaliyatullaahi bi ak ci jamaaliyatullaahi bi waaye xaqiiqatu turu yàlla yëpp awwalu aaxiru zaahiru baatin yooyu boo ko tamsiyee moo lay jox xayyu aalimu xaadiru ak murid boo demee ci basmala da nga ko fay fekk benn tur taxawee ko fa waaye al furqaan ak quraan furqaan mooy firi tekkale takkale quraan mooy firi jamoo kon farqu la ak jamoo ku amul farqu mënoo jaamu yàlla dëggi farqu ku amul mënoo jaamu yàlla ku amul jamoo mënoo am maarifa farqu nag ñaari farqu la dafa am farqu boo xamante ni daf lay yóbbu ci xijaab kooku mooy baqaa xablal fanaa mooy nga des njëkk ngay jeex ci yàlla kooku kiiraay la mu am tamit baqaa baadal fanaa muy des ngay des ginnaaw bi nga amee fanaa loolu dafay mooy mat gi nur wàññeeku mooy jaam bi bu eggee ci yàlla ba pare wëlbatiku di jaamu yàlla wa aati kulli zi xaqin nga jox leen lu ne cërëm kooku mooy ki mat kon da ngay gis ni farqu bi li muy tegtale ak jamoo bi li muy tegtale jamoo bi mooy tegtale xudratu yàlla farqu moom mooy tegtale xikmatu yàlla mooy sajasu yàlla kon nga gis ni waaye nag sa farqu bi nga def tàqale bi nga def bu mu nekk xijaab ci sa jamoo bi sa jamoo bi tamit li nga dajalee péeb yàlla bi bu mu nekk xijaab ci sa farqu bi kon nga gis ni jamoo bi mooy xadratul ahadiya kooku mooy qul wallaahu ahad farqu bi nag mooy laysa ka mislihi shay'un dara melul ni yàlla ñu yemale foofu waxtaan bi guddi na kontaan na waaye nag bu lekkee xalam na ko gërëmee coy sunu sang bi Baye Cheikh Tidiane Touré dafa yàgg wax ni ñu bàyyi xel suñuy waajur mu tuddee ko was waxuma was bi meer cekk di jaay de waa Dakar nag xaal nañ ci wasu meer bi waaw ne leen am na ko ma dégg mu ni wasu ngaay moo dàq wasu Dakar waaw loolu moom mi ngi noonu mu ni was mooy bu ñuy togg loolu ñuy teg pour ñi nga xamul mooy am ñetti kii yi mu ni ñaari waajur la benn bi sëriñ la wallahi alazim ku amul liggéeyu waajur munoo dajeeg sëriñ bu mel ni Baye Cheikh Tidiane Touré képp ku natt sa sëriñ mu nekk njëriñ ci yow gërëmal say waajur kon ñii dama leen di gërëm li ngeen di wax ci yëpp maa ngi ree rek parce que ci damay sant yàlla ci ñoom laa ko nàmpatalee gis nga Baye Cheikh li muy wax mu ni waajur ñii ñoo fóot ñoo weer ñoo gome Baye Cheikh dafa ñëw rek passé kon ñoom maa leen di ñaanal gudd fan di leen ñaanal wér di leen ñaanal samp ak garanti yàlla bàyyi leen ci njaboot gi ban fekkee njëriñu sët yëpp di gërëm Baye Cheikh Tidiane Touré man mënuma wax ci moom sëriñ la boo xamante ni mu nekkee taalibe ci Baye dafay feeñ ci ay taalibeem Baye Cheikh boo leen seetloo Baye Cheikh daf ñuy xidma dina yëkkati alalam jox ñu dina yëkkati xelam jox ñu dina yëkkati xam-xamu jox ñu suñuy mbir moo ci gën a sonn ko ñun daf ñuy mere sax ñun pour suñuy mbir kon jërëjëfee Baye Cheikh Tidiane Touré Baye ñu ngi lay ñaanal gudd fan wér samp ak garanti yàlla mosoo la ci noon ak seeni pexe yàlla bàyyi la ci njab bàyyi la ci sunu kanam lu yàgg lépp li nga yéene si ñun yàlla nga ko gis si barke Maam Fall Chérif ñu ngi gërëm si karkat yi di gërëm waa koñ bi wax dëgg yàlla kontaan na
gërëm nañ ñëpp wax dëgg yàlla wa ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh